mooy Touss Lac de Guiers. waaw Mbaye si diggante ak Lac de Guiers 2 mi ngi bëgg a yàgg. waaw muy bëgg a yàgg. yàgg na koo dëggal. waaw. bu ne xam na ni Tambour Mosor bi gën a rek mat ci réew mi ci la bokk moom Mbaye si. doomu yaay Waly balaa ko fekk. te dafa lamb day lambe. boo xoolee avant muy commencé xel ba ko koy débat ni mu def. nga xam ni kii yàgg naa ni Lac de Guiers numéro 2. waaye loolu su mënti dégg. liñ koy dëggal Lac de Guiers mën na ko. ndeysaan. waaye comme si woon nañu noonu. Tambour Mosor Lac de Guiers numéro 2. daa am lu ma jaaxal. làmb ji dañ ne woon dañ fee tere kagul. mais gars yi système bu nekk dinañ ko def rek pour wàññi seeni bët. ndeysaan. ah. si tool bi muy dugg si daa kagulew. am na loo xamante ni daal pour man dañ ko war a bàyyi si làmb ji rek. wàññiwul dara Lac de Guiers 2. pour seen la waalo le jatoor. mi ngi noonu ndeysaan. di waajal tuus mu rëy. di jaaraan national. Lac de Guiers. ndeysaan lii dañ koo tracé comme ay loxo xaatim ko moom dafa taxaw rek jàkkaarloog Lac de Guiers 2 borom yére bu weex bi ndeysaan gis ngeen ko bataille mystique ndeysaan Lac de Guiers 2 Lac de Guiers 2 ngi noonu le puncheur de Waalo
Gueye 2 ngi noonu dëkkoon Ser de Waalo Mbaye si Ndiaye ngi wax ak moom nee na ko foo bi ngi doon ñu naan fay doom ndeysaan Géwël daan na jàkkaarloo géeram di ko waxal lu mel nii lu am solo la ci wàllu lamb ay mbokkam ñu ngi ko dar moom Lac de Guiers numéro 2 le bon Ser de Waalo ndeysaan borom Guédiawaye ngi noonu gis nga tuus mu rëy